alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyamah. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa la dëxaloon démb ci waxtu wi ne bu ñu fi yàlla indiwaatee ci kartanam ñi ñëw ak yow ci juróom-benneeli fukkeelu yaa ayyuha ak ñaar sama borom di ci jàngale bu ngeen takkee soxna yi yàlla dogal sonn gu leen a wéet fase dox ci seen diggante soxna soosa ana lan moo war a nekk àtteem. àtte ba ñaar la, am na ci loo xam ne dafa laa war yow jëkkër ji, am na ci loo xam ne dafa war moom soxna si. su fekkee da ngaa takk soxna sonn bu loo ne wéet nga fase ko d'abord moom yow ñàkk nga genn wàllu can su fekkee tuddoon nga ko can. soo ko tuddoon ne ko dinaa la canee 500,000 kon jox ko 250,000 loolu mooy xàqam. su la ko jéggalee nag ngir gën la ne kon moom sama marchandise wàññeeku dara yàquwut ci, faral jël lépp kon mu gën laa gore. su fekkee ne da nga koo gën koo gore nga ne ko 500,000 laa waxoon ak yow waaye sonn ñoo wéet 250,000 laa la war a jox, faral jël 500,000 yëpp rek ndax wéet mënoon naa am ci suñ diggante waaye yàllaa ko xamale fii. te du ma fàtte bis bi nga xam ne damaa takk guru di la ñaan si ñi xeeñ la ñëpp jox ma la, kon du ma xem ak yow ci genn wàllu can, mais can gu ma sëkk laa lay jox, su boobaa nga gën ko. loolu mooy bu njëkk bi. ñaareel bi mooy dara waru ko ci yow nag mooy du yeddawu. su fekkee nag bi nga ko takkee da nga ko wax ne danaa la can rek waaye sonnoo wax li nga koy canee, sonn gulee na wéet say ba tas, foofa can nekkut fa, ndàmp ko mooy yóbbulu ko. moom la alquran fa mattiuhunna wa sarixuhunna sarahan jamilan. boobaa nag yaay seet lu sedd sa xol rek nga dàmpee ko. bu la neexee jox ko 150,000 comme tuddoo woon dara, bu la neexee jox ko 500,000 comme tuddoo woon dara, bu la neexee jënd seenu or jox ko, bu la neexee jënd portable jox ko, bu la neexee jënd ay télévision ak ca aju yooyu yëpp jox ko. foofa gore rek moo fa ne, mooy que dañ laa may soxna sonnoo koo wax liñ koy canee, sonnu leen a wéet sëy ba tas, kon da nga koy ndàmpu seet luy seddu xolam. su fekkee nag sonnu ngeen a wéet te tuddoon nga ko can gu mat sëkk. su fekkee sonnu ngeen a wéet te tuddoo ko woon can, la ñuy canee moromam ya nga koy canee. su fekkee foofa kat ku fa takkab jànq 2 millions ngay canee, demal wuti 2 millions rek jox ko liñ koy canee moromam ya. su fekkee nag sonnu leen a wéet te tuddoo ko dara nag, foofa moom da nga koy ndàmpu rek mu jeex. kon loolu la alquran di wax ci aaya jile. waaye nañ settantal yàlla ak waxin wi. gis nga yàlla ku bëgg xeetu sayduna muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ñaareel téeréem bii fu mu fi tuddee yonantu bi rek xam lu mu ko sant ci aw saar, balaa saar waa jeex dana tudd xeetam wi am lu mu leen sant. moo tax gis nga boo jëlee suratul ahsaab sama borom tabaarakallaahu mi ngi ko ubbee woon ci yaa ayyuhan nabi taqillaaha. waay yow yonantu bi yàlla bii waay na nga sax dàq ci ragal yàlla. xam naa ne ragal nga ko mais sax ci nag. waaye gis nga ko balaa saar waa jeex rek mu ne nag yéen saxaaba yonantu bi, yéen xeetu yonantu bi dangaa wax ak yéen de, wax naa ak seen kilifa gi mais faw ma wax ak yéen. lu mu wax ak ñun dafa ne yaay wala si na amanu taqullaha
wa qulu qawlan sadidan waaye yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla di xeetu sayduna muhammad na ngeen sax dàkk ci ragal yàlla bu leen ca xem de leen wax ju jub bëgguma wax ju jubadi bëgguma wax ju lëndëm bëgguma wax juy tas pénc bëgguma wax juy nëxal ak mbokk waaye wa qulu qawlan sadidan kon fee yonent bi la njëkk a xoo sant ko mu sax ci ragal yàlla ba saar wi jeex mu xooñu ñun ñii ñëpp sant ñu ñax ñu sax ci ragal yàlla waa jàllal bi ko sant ñu tamit ne nañ wax ju jub kon la yàlla yaree woon yonent bi ci njëlbeenu saar wi noonu la yaree xeetam wi tamit ci mujj ak saar wi waaye ba tey continuer nga xool ci même saar wi yàlla bam ne yaayoon nabi taqillaaha balaa saar waa jeex mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu uzkuru ni'matallaahi alaykum waaye maa ne woon yow yonent bi saxal dàq ci ragal sa borom waaye yéen xeetu yonent bi tamit maa ngi leen di sant na ngeen fàttaliku xéewal ak yàlla kim leen defal yoo xam ne kenn xamut ni mu toll xéewali yàlla yi ba ci ëpp doole mooy yonent bi yàlla bii yéen a koy seen muur la yéen a ko xéewloo loolu mënuñ koo fay yàlla waaye gis nga ko tamit bam ne yaay waxal nabiyu waa foofu mu ne yaay waxal nabiyu yow yonent bi ci lax saab ba tey qul li azwaajika in kuntunna turidna alxayaata dunya wa zinataha fa ta'aalayna ummati'kunna yow yonent bi waxal sa soxna yi ne su fekkee dañoo bëgg àdduna ak taara àdduna ñëw leen ma yóbbal leen ne leen ñëw leen nga fase leen ndax yow man yàlla maay seen goro buñ fi bëggee def lu defewul rek ma xeewi leen ma digal leen nga xeewi leen waaye kon foofu yonent bi la soxoo sant ko ci mbiram soxnaam yeeg ni mu war a nekk ak ñoom waaye ba saar way jeex rek mu xooñu ñun ñii sant ñu ne yaay wala si amul skuro laaha sikran kasiran kon fee yaay waxal nabi qul li aswaajika in kuntunna turidna alxayaata dunya yaay wala si na amul skuro laaha sikran kasiran ca xeel wa waaye gis nga ko ci même saar wi ba mu xooyee yonent bi ne yaay waa nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nasiran ba saar way jeex mu ne yaay wala si na amunu ida nakahtumul muminaati yéen ñi gëm yàlla su ngeen nammee takk soxna yi nga xam ne dañoo gëm yàlla ci même saar wi waaye fee kon yaa ñaareel yàlla fu mu tuddee saar wi ci yonantu bi rek balaa jeexal dana tudd tamit xeetu yonantu bi lam sant yonantu ba dafay niroog lim sant tamit xeetam wa ba tey gis nga comme ne yaay wan nabiyu inna ahlalna laka azwaajaka allaati aatayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka suratul ahzab ba saar way jeex ak mu ne yaay wala si na amunu laa tadxulu buyuuta nabi illa an yusana lakum kon dafa ne yow yonantu bi maanaam su fekkee daganal naa la ci sa soxna yi nga xam ne daganal naa la ci sa soxna yi ñi nga jox can ak ñi nga xam ne yaa leen moom jënd leen waaye ba saar way jeex mu ne yéen ñi gëm yàlla nag na bu leen dugg mukk ci néegu yonantu bi di néegi soxnaam yi lu dul ñu jox leen ndigal booba nag xijaab baa ngay ñëw ca kanam beneen bi mu ne yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhi min jalaabibihinna foofa ma ngay jàngale solo waayu soxna yeeg yonantu bi ak maanaam doomam yu jigéen yi waaye ba saar way jeex lu mu ñu wax yaa ayyuhal lazina aamanu laa takunu kalladina aasaw Muusaa fa barra'ahu llaahu mimmaa qaalu wa kaana inda llaahi wajihan kon gis nga ñaareel saar wi fu ci yàlla tuddee yonantu bi digal ko ca rek balaa wax jaa jeex ñaareel di sori rek dana ko xeetam wa sant leen lu niroog lam sant yonantoom bu tedd bu màgg booba nii la suuratul ahzaab te maanaam méngoo ni la suuratul ahzaab tamit mel ba saar wi jeex noonu rek nga cay fekk gis nga ko timit saar woowu lim ñu ci digal fii mooy buñ takkee soxna yi sonn bu ñoo wéet xoolal rek yàlla ni muy waxee moo lay daane gis nga yaay wala si naa mun isaa nakaxtumul muminaat waxul isaa nakaxtumul nisaa waaye muminaat la wax ci ngay déggee ndeke soxna dañ koy tànn waaye bu ngeen takkee soxna yoo xam ne ñu gëm yàlla lañ ku gëm yàlla nga war a takki de boo fi takkee ku gëmul yàlla perte nga de wala amatun muminatun xayrun min musrikatin wala wajabatkum muminat boo xasee doon rek saalihatu xase taxaw nag sa kanam kon dafa bëgg nga takk soxna su baax soxna su sell waaye bëggul nga dem di takk jigéenu taxawaalu kat yee ku kenn xamul fa mu jëm moo tax gis nga xadis bi yonent bi doon wax tunkaxul mar'atu li arbaa li maaliha wa li hasabiha wa jamaliha wa li diiniha fasbar bi zaati diini taribat yadaaka Buxaari yoog Muslim ñoo indi hadis bu ak ku dul ñoom si bi indi ko si nabi ne jigéen de daanañ ko denc ngir ñeent taar waaye boo dee jullit moom rekk doyut
daanañ ko denc ngir ak ngoreem askanam daanañ ko denc ngir ak taaram waaye ñett yi benn doyut ci buy moom rek waaye nag danañ koy denc ngir diineem diine nag moo ci ëpp doole duufu ca dëral sa loxo dóor ko ci li ko mooy rek perte nga su fekkee ne borom diine perte maanaam rëcc na la rek dóor nga sa loxo ci suuf mooy perte nga waaye kon nag bu la yàlla mayee nga takk koo xam ne gannaaw bi mu xamee diine yàlla may na ko taar yàlla bi ko may ko xalal yàlla bi ko may ko askan gu baax kon nag ba noppusiwu nga ñeenti yoon ndax soxna yu baax yi xam diine dañoo niroog suuf su baax nag boo ci jixee gàncax gu baax rek am résultat wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakidan kon jabar ju baax na man ta ñàkk moo tax bàyyi ja ba muy ñaax doom ja dafa ne ko man fi ma njëkk a rafetalee jëm ci yow mooy ba ma la tànnalee yaay ju baax wa awwalu ihsaani ilaykum taxayyuri kon loolu jar a baxi xel sama tànn gi ma la tànnale yaay moo tax nga gën ku dul yow ni ñëpp ngi rawante ci yaay kon nag kilifa xam na solo de ku la gën kilifa gu jigéen rek gën la kilifa tuddul kilifa mooy tudd ki la fekk ki la fegal xeeti musiba yi naroon a dal ci sa kaw yépp kooku mënoo koo fayati moo tax lislaam bëggul ngay dem di takk ku dul jullit ba muy bëgg ngay takk kitaabiyatu suróor ya dafa bëri te sarta yooyu dëppale ko ci ji jamono yombul wala ngaa sañ a takk koo xam ne du jullit maanaam la muy jaamu téere wàcc na ca muy njabootu yonentu yàlla Isa ak mu yonentu yàlla Muusa sëy balaa xam ñeenti sarta yi ak a jafe ñu dëppale ko ci ji jamono bi ci njëkk ca sarta ya na nekk di koo xam ne kitaabiyatu booba tabaarakallaahu na fekk la muy mu tënkuwu ci yonentu yàlla Isa tënkuwoog pas-pas tënkuwoog pratique diineem waxuma tënkuwoog kàddu rek doyut mooy première sarta ba ñaareel bi na fekk muy ku fegu koo xam ne du jigéen guy dox di taxawaa loo xam ne sàmm tubaab yi nag yaakaar naa takk ci ko xam fukki at ak ñeent jëm kaw taxamut juróomi far yombut moo tax Xusayfatu bnu Yamaan nii moom la ko Omar digaloon ne ko bul takk kitaabiyatu mukk mu ne ko yow amirul mu'minin dafa xaraam mu ne ko waxumal dafa xaraam de waaye dafa gënut ndax kitaabiyatu bi yàlla wax nañ ko takk pour nga mën a dajeeg moom dafa jafe mooy fokk mu nekk koo xam ne dafa fegu taxam ci ku fegu jafe na ñetteelu sarta ba mooy na fekk bi nga koy takk ragaluloo mu yàqal la dara ci sa diine waaye boo ragalee boo ko takkee nopp gi nga ko nopp ak cofeel gi nga am lam nekk mën na la caa xëcc ba nga doxadal sa diine rek takk ko xaraam na te ñu ci bëri tey buñ takkee jabari nasaraan yi bu ñu xamul chance ñu soppi leen ni nasaraan te doo ca man dara ku fi xam ak nasaraan yetu boo oyofee bopp mu def la nasaraan te doo ca man dara sartu rabia ba tamit na fekk bi ki ngay takk mu nekk ab gor waa na nekk koo xam ne tamit bu mu nekk ku ñuy xareewaale waaye bu nekkee kuy agressé suñu diine ji di xeex ak moom di ko wax lu bon wala muy xeex nga nu ngaan naa jëmee ci diine ji boo ko takkee xaraam na moom la alquran ne qaatilu lazina laa yu'minuuna billaahi wala bil aaxiri wala yuharrimuuna maa harrama allaahu wa rasuluhu wala yadiinuuna diina alxaqi min utul kitaab ku mel noonu taxut ñuy wax waaye bu melut nii nag si lañ koy door a mën takk ñeenti sarta yi daal man koo rempli ci ji jamono yombul kon gis nga ko ba mu ne muminatu wax naa la ko muminatu mooy ku gëm yàlla ku yiiw kitaabiyatu génn lu dul ñeenti sarta ya dëppoo ci moom waaye gis nga yàlla ba mu pare lu wax yaa ayyuhal lazina aamanu idaa nakahtumul mu'minaat di dox summa talaqtumuhunna kon bëggul nga takk rek fase baatu summa la jël maanaam xarafu summa xam nga nag bu ko neexoon mu ne wa talaqtumuhunna su ko neexoon mu ne fa talaqtumuhunna kon fa nga takk ci saasa rek man ngaa fase mais suma wal faali tartibi bittisaali wa sumal tartibi binfisaali kon dafa bëgg fi nga takkee ak fi ngay fasee waaye na fekk mu soree te boo demee luñ soree na fekk ba nga yëkkatee fase ma loolu rek moo fësas te loolu rek moo mën a saafara jàngoro ja waaye amul lenn lu ko mën a dindi lu dul teqalikoo moo gën ci yéen waaye bu ngeen àndee kenn ku ne loru mbaa bu ngeen àndee kenn ka loru su boobaa nag bañ gis ne jàngoro taxaw na ñu door a bind nag ordonnance boo xam ne moom la ñuy mën a utiliser loola moo tax yonent dafa daan wax ne li yàlla xaraamal te bañ ko buñ la ko laajee mooy fase Maam Alaaji Maalik ci mën a njàngale ma mu ne kon mooy baaxul rek ku xamee mbokk sa biir mbokk yëpp ñu seet la ca ne yow kenn bëggul la
kon kay lu day tekki ne baaxoo boo baaxoon kan ñu bëgg la ñu bëggee sa mbokk yi waaye bu yonent bi ne abqatul xalaali ilallaahi at talaaqu te yeneen yu dagan ya nekk fa ak moromam te wut loola kon dafay tekki ne fase daal baaxut fase nag buñ ne baaxut mooy boo ko yëkkatee te fekk ñorut fase mu ñu rënk baaxut fase mu ñu forcé baaxut fase mu ñu yekk te fekk ñorut baaxut fase daal na fekk bañ koy yekk na fekk ñor na loolu rek moo fa sës bu fekkee loola nag dara néew ca waaye bu loola dàqoo rek Maam Alaaji Maalik nee na kon loola dara gënu koo bon su ko defee kon nag fase ngóog gis nga yàlla ku bari yërmande la moo tax mu wax summa talaxtumuhunna kon gis nga summa la indi waxut fa talaxtumuhunna nga xam ne dangaa takk rek fase day bugg nga bokk ca zawaqiina yi te yonent bi nee na yàlla rëbb na laanallahu zawaqiin yàlla rëbb na góor ñoo xam ne kuñ ànd ak ba xam la rek tàppaas la teqali ko yow xuti at keneen ku ñu ànd ak yow rek gisatuñ sa bopp ci yow rek tàppaas la teqali koog yow te loolu dafa bëri ci suñ góor yi pénc mi ku mel noona yàlla rëbb na ko mooy ki gën a xées ci góor ñi kon su ma talaxtumuhunna la wax nag min qabli an tamassuhunna su fekkee ne njëkk ngeen di joteeg moom gis nga yàlla tamassuhunna mu jël baatam massu namu ci jotee gi laal gi namu ci sëy ngir wane yàlla ni mu ñuy yaree ci teggiin ni ñu war a waxee waaye ñàkk yar ñàkk teggiin jàpp ne man ni ma sentiree wax ji rek laa koy waxee sama yoon nekkut ci loola baaxut yàlla gën a xam baat ya ñuy wax ci ànd mais waxut loola ne mais baatam massu la appliqué yar dañ koy maanaam wax dañ koy yar wax dañ koy woddu ba mu rafet nga door koo mën a taxawal ci pénc mi nga solal ko yére ba mu rafet boo ko taxawalee ci pénc mi ñëpp sopp ko waaye léegi-léegi nit am dëgg na muy waxee dëgg ya sax mu far yàqu ñàkk teggiin ñàkk yar mujj lal loola lépp yàqu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gis nga mu ne ci yar ak yàlla ba muy wax ak ñun wallahu axrajakum min butuni ummuhatikum la wax yàlla leen génne ci seen biiru yaay yi waaye xam ngeen ne ba mu génne ci biiru yaay am na fu mu jaay waxut foofa furuuj de waxut min furuuji ummuhatikum mais min butuni ummuhatikum ngir yar kaddu xoolal yonentu yàlla Yuusuf ak mën a yar kaddu ba muy wax ak doomi baayam ya mu ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne is axrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi yàlla ma génnee ca kaso ga waaye xam nga ne mu fañ ko génnee woon kay mooy jubbu ba te doomi baayam yaa ko ca dugal waaye bu waxee loolu da ngay ni agressé ci wax waaye kaso ga kay moo fa dugal boppam ne ndax moo ne woon as-sijnu ahabbu ilayya waaye kàmbu ga kay la ko doomi baayam di dugal te amut ca pexe waaye ba muy wax ak ñoom waxuñ ne maa ngi sant yàlla ma génnee ca